Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Mais tamit li nga xamante ni moom moo di combat bi dox diggante Ama Baldé ak kii di Modou Lo depuis boobu ba léegi dégg nga ni mu demee coow li bëri na coow li ñii naan dina am ñii du am avant ñu dugg si am beeg du am sax naka nga jàngate combat boobu. dina am incha allah ci kattanu yàlla. su promoteur bi demul ba changer datam. d'accord date bi mu ko jàpp. bu soobee yàlla dina am. ok ndax nit ñi nag. journalistes yi ñoo fi génnoon ay saytaane naan Modou Lo Baldé parewul ak. d'accord Ama Baldé niangamul ak. yooyu yëpp bàyyi nañ ko arrêté. ku ci bàyyiwul Wave ak Orange Money yii. maanaam doo wax dëgg. dañ leen di bokkal kon. waaw d'accord ay sarasul mii. su ma ko dee waxal. di bëgg lu ko neex du ma ko waxal dëgg. dëgg la su ma dee xool lu mu jóge ci poche ay sarasul ñëw ci sama poche. d'accord du ma la wax dëgg mukk. te bëri na fi ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak ay nit. billahi dañ leen di nax waxuñu leen dëgg. dëgg la waxuñu leen dëgg de. ñi taxaw naan Ama parewul Ama gisatuñ ko sax. gisatuñ Ama anam. mi ngi ci préparation combat am. d'accord mi ngi ci préparation combat am. te lamb ji nag. xam nga. Modou Lo c'est un grand champion. dëgg la ku ko xam ni wax dëgg yàlla boo soxor di nga xam ni Modou Lo lii mu am tey. fullaam ak faydaam moo ko may. dëgg la niveau ba mu nekkoon ca la nekk jëlul len loo xamante ni da nga naan Modou Lo changé na tey. physique am ak dooleem ak fitam moo ko egsi fii mu egsi. ba tey roi bi nañ waxante dëgg. d'accord tey Ama nekk doomu Pikine. mu bëgg a jël si rakkam. revanche. d'accord Modou Lo bi mu jàppee Eumeu Sène ñëpp dañ ñëwoon tey mu dee deuxième combat bi. benn coup la ko dóor bàyyi ko mun a jargan. d'accord loolu métti waa Pikine ba léegi. xam nga combat boobu bu amee. tension bi ci am. kii bëgg a téye roi bi kii bëgg a jël roi bi. il faut que ko am ci. dëgg la xam nga. mais buñ toogee di bëgg a yàqal promoteur bi naan promoteur bi. combat bi du am ak mbir gis naa médical ak yooyu. waaw ndax wax nañ ko ci di côté fi nga xamante ne moom moo di Ama Baldé. xam nga loolu. ka moment bi dafay promoteur bi naroon def jàkkaarloo. doo yëg loolu ba pare. di jëlal sa xaalis di def jàkkaarloo te jàkkaarloo boo koy def il faut nga financer dara. d'accord say sponsor mën a ñëwaat. nañ bàyyi li ñuy wax. di bàyyi yàq. xam nga man ñuy wax loolu xaw ma dañuy tux yamba xaw ma dañuy logi doom. xaw ma dañuy 15. te bëri na ci say mbokki journaliste yi fii yoo xamante ne dañuy 15. ah 15. waaw. ñun journaliste depuis xale lañ ko tàmm ba léegi bàyyi loolu nag. bëri na ci ñoo xam dañuy 15 dañuy 15 ma ne tat doog a ñëw ci doog a mën a wax gisoo leen bu ñuy wax ni sàqamtu ko dañuy 15 tat la ñuy def tat man Xaadim maa ko wax tat la ñuy def. d'accord te ñoom ñëpp di bis dina ñëw. ma wax leen ñiy 15 ak ñiy tux yamba. ah bon ñoo xamante ne balaa ñoo ñëw làmb dañuy tux ñaari suxet mu xeet. te am na mbër yoo koy def sax. suxet mu xeet ba pare doog a dugg ci làmb ji. kan mooy def lu mel noonu. waaw ay yéen sa mbokk yi. ñan la si parce que ñun xam nga ay jigéen lañ doon duñ tux. ñu nekk réseaux sociaux yi. ñu nekk ci réseaux sociaux yi. waaw am na ci ñoo xamante ni sax tàngal bi la ñuy met. waaw na tat bu ñëwee ratatat rek. ci wax ba wax loo xamante ni da lay wóor ni lii waruñu ko wax. mais combat Modou Lo Ama yàgg gi mu yàgg Ama toog na 4 ans xaw ma 5 ans bëriwul. dëgg la wax dëgg yàlla yor njabootam nekk soutien de famille mooy dooley kër Falaye Baldé. yàlla na ko yàlla defal jàmm. Modou Lo tamit nekk soutien de famille. yor ñaari jeegam. d'accord war leen a dundal ci làmb ak dooleem. kon ñooñu. combat boobu. li ñuy ñaan dina am ci kattanu yàlla. xam nga mu am. ndax combat boobu mu am nag ay sa rasul bokk na ci rasul bokk na ci li ubbi làmb nag de. dëgg la combat Modou Lo Ama Baldé. bokk na ci li ubbi làmb ndax amateur yëpp yàkkamte nañ ko. dëgg la sañse ba ngoon waa Pikine tooge nii. waa Parcelles tooge nii ñu ne Ama pare nga Modou Lo pare nga. jour boobu ku amul cardiaque ku am cardiaque maa ngi lay ñaan jëlal tàngal. ndax dina métti. Ama mu pare rek ba fëgg. fëgg fii. Modou Lo njaabam moom muy ñëw. ak genre doxinam boobu muy dox. ñëw bu arbitre na ko pare nga. gone ak Parcelles bi. gone ak Pikine gi arbitre pare nga. njër ndéem fa damay ñaan ardo bu mu indi boîte à pharmacie de. combat boobu boîte à pharmacie. kon valise la bëgg walis lay indi. walis à pharmacie dafa mel ni combat bi yow dara ji da ngaa bëgg mu bëri. dama bëgg ñu xeex ba dugg boîte vocale. xeex ba waa Pikine jóg changé côté bi waa Parcelles toogoon. waa Parcelles toogaat fi côté waa Pikine toogoon loolu laa bëgg ci lamb. loolu dina métti père de waaw ndax dafa yàgg. waaw dafa yàgg te dañoo yàgg xaar nag. dama bëgg ñu raag ba dugg boîte vocale. te xam naa ni Modou Lo mi ma gis. ak état bi ma gis ci yoom. pare na pour xeex ak Ama Baldé te Ama Baldé nii ma ko gisee mu nëbbatu. bis bu ñëwaatee. dina ne Modou Lo jóge fi wala nga jox ma roi bi. kon nag combat boobu ku ñaanul yàlla mu am. doo gor wala ku ci wax ay médical. waxoo dëgg fenkat nga man Xaadim maa ko wax. d'accord mais tamit gis nañu ki nga xamante ne moom moo di Bour Gueweul nga daal ko fi dal yu metti ci li mu wax est-ce que tamit jàppoo ni li mu wax moom analyse am la rek wala gis-gisam. non Bour xam nga moo leen jiite nee nañ. waaw xam nga ndax nangu ngeen comme déet. waaw moo ñu jiite ñu nangu nañ ko Bour kay. te théâtre ba la jógee. ah doxut comédien la woon waaw.
yaa ngi dégg ca théâtre ba la jógee d'accord théâtre ba dox mu jiite fi ay téer suñu frère la mais li mu waxee dafa juum keneen a ko waroon wax ci booy yi ndax combat bi promoteur bi dafa investir ay millions ci ñoom ñaar d'accord mu yàgg su toogee ne Ama Baldé mi ma gis parewul mi ngi ut médical mais mi ngi yàqal promoteur bi promoteur bu doon def benn dootu ko defati dañoo waxante dëgg yow di nga gis ne yow tey boole nga ñu maag Lirou Diane man maa ngi pare ut médical yëg nga ko mais est-ce que di nga defati dara ci combat bi nañ waxante dëgg da ngay jàpp ne yow mën nga dem ba dernier moment def ci li nga ciy def pertaat sa xaalis foofu la ñuy waxe ak buur xam nga te mbër moo xam fekkoo fu muy pare xalaatoo ko xanaa nag dama yaakaar ne buur nag ëpp ñu xam-xam ci làmb dëgg la ndax ba muy nekk di théâtre ñun ñu ngi nekk ci làmb ji toj kenn ëpp ñu ci xam-xam foofu la ñu waxee ni rafetlu wuñ ko d'accord mais buur suñu xarit la te day analyse yu pertinent nañu waxante dëgg mais koro dafa juum foofu rek la ñuy waxee ndax ku yërëmul Luc Nicolaï ak bañ na ko dafa lëngoog Baye Ndiaye pour bëgg combat bi mën a am kon c'est parce que loolu rek lañ ci jublu mais combat bi dafa war a am muy Modou Lo muy Ama Baldé ñoom ñëpp a soxla combat bi d'accord kii lëngoo boobu nga xamante ni kii Luc Nicolaï def na ko ak Baye Ndiaye noo ko analyser waaw rafetlu naa ko d'accord ndax li ñëpp a ko yërëm xam nga ndax boo dee seet ku mel ni Pape Abdou Fall ku mel ni Luc Nicolaï ku mel ni Gaston dañ leen a war a ñaanal yàlla di guddal seen fan ndax dañoo def ci làmb loo xamante ni Pape Abdou Fall bi fi ñëpp dawee bàyyi fi làmb ji Pape Abdou Fall la fi desoon dëgg la dañu waxante dëgg rek ñëpp dañoo dawoon wan ginnaaw làmb ji kan moo fi nekkoon Pape Abdou Fall kon tey ñooñu nga xam ne ñooy ay Gaston Mbengue di ko ñaanal yàlla may ko wér ñooñu ñëpp dañoo bokk ci làmb xam nga kon tey lëngoo boobu dama yaakaar ni làmb ciy gagné rek quoi. dëgg la waaw d'accord alors ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji amoon face à face du moins bi amoon fi nga xamante ni moom moo di Gambie nga nekk koo xamante ni yàgg nga ci làmb ji ñu gis sa absence foofu lan moo tax demoo woon. wax dëgg yàlla dañ laa woowul woon wala da nga cee bokk. oo na ma nag wax dëgg oo na yàlla la d'accord. wax dëgg yàlla Aziz Ndiaye oo na ma waaw. d'accord alors li nga xamante ni am na fa ñu ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di supporteru Ama Baldé ñoom ñoo yàq face to face boobu ba mujjewul continuer loo ci wax. xam comme deew ma nag. waaw la fa xew. mënu maa nekk fi bëgg a xam le xew. d'accord dëgg la mais rafetlu wu ma ko. ñaari mbëri fu ñu nekk. nañ bàyyi ñaari mbëri wax ba xaabaabal ba tegante dënn. dëgg la ndax combat bi moo laaj loolu. te combat bi combat coow la. mais histoire ak xaaxee ay pompe à gaz. rafetlu wu ma ko. dëgg la bëgguma ko quoi. d'accord dëgg la alors ñu wax rek ci li nga xamante ni moom moo di combat Tapha Tine Eumeu Sène combat boobu noonu loo ci xaar. Tapha Tine yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy. ah daa mel da ngaa far de. waaw ah. Tapha Tine yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy. d'accord waaw. léegi da ngaa changé Eumeu Sène yaa ngi Tapha Tine. Tapha Tine musuma changé Eumeu Sène. Eumeu Sène am na ku mu fi doon bëral muy mbërum géejawaay ma yéene ko ndam yaa ngi dégg yow Fara Soul ma yéene ko ndam. waaw. xam nga. mais Tapha Tine xale la. mi ngi ci làmb. d'accord te jox na ma cër. te xaritam. sama xarit la ki ko yor muy Bada Jon. ñuy déggante. mu yëg ma. kon buy mbërëm di bëri dama koy ñaanal mu am ndam. dëgg la waaw. bul fàtte ni bi ñuy bëri ak ñoom Sa Thiès. Pape Sarr dafa dem ba ci biir changer avis di ñaanal waa Sa Thiès kon man tey aw ma droit. changer avis encore waaw di ñaanal waa Sa Thiès di leen wax loolu. xam nga kon man tey. maa moom sama bopp. Tapha Tine kee combat bi. kee li muy jéem a bëri Tapha Tine mën naa la ko wax. ñëw ci mu seen arbitre ndax ndaama la arbitre danaa fër ñu ne ko jegeel Tapha Tine bu jegee bu la chargé nga daw jël ko jàpp yaa ngi joxe secret de kon loolu day yomb ah bon waaw loolu day yomb day gaaw tamit waaw loolu day yomb xam nga arbitre fër njoolo njàmm la moom bu jegewul Tapha Tine du ko arrangé moo koy da koy jege ba Tapha Tine bu sànnee coup bi du mën a tàlli ndax ndoom ak ndaam ak njaama noonu la loolu jaru ñu koy wax sax mais li ma bëgg rek mooy Tapha Tine na wàcc toog ci tànkam xam nga toog ci tànk bàyyi gauche mu dem bu sawaay ne baxar sawaay ay laaw la bu ne baxar na tàllal loxo bi da ciy dal yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy te guddi gàmm sax ñaanal naa ko kon dem nga ba ca gàmm ko di ko ñaanal kon ñor na la nag Touba gi laa gàmmoo ñaanal fii nii ci kii ci Colobane man maa moom sama bopp il est indépendant waaw man benn mbër jënduma benn soxlawu ma dërëmu mbër soxlawu ma kenn du ma waxal kenn lu baax ba pare xëy di la woo du ma genre boobu li ma yàlla di wërsëg la doyloo naa ko mbëri caare yii sax man fii amul mbër mu fi mës a bëree sax yëkkati 50 000 ne Xaadim lii seet maa la ko jox ci combat ak ni ngay sonné ci seen combat ma wax la ko loolu kon nga xam ni man faalewu ma kenn lu ma neex laay wax ku ma neex laay feral ba xam ban mbër mooy ñëw na ma lu tax nga feral kii ma ñuus sa ba nga dul wala nga déggloo ma sa dégg kenn mi ngi ñaaw de waaw non léegi non bien sûr damay wax rek pour nit ñi nga xam dañuy seetaan xam ni man du ma genre boo xam damay dem jàppale nit pour naa ko jox ma ci li nga yor déedéet ba may téye million téewuñ ko d'accord ku ma ci fekk nag jàppale ma ku ma ci fekk nag ne ma lii maa la ko jox ma jël ko sant la wax ko ba ñëpp dégg mais du ma taxaw kër mbër
mbëri li ñuy bëri kër Balla Gaye gii laa fa ma sa taxaw kër Balla Gaye laa ma sa dem waaw loolu doon wuti foofu da nga doon ut ñaan da nga doon te ñaanal moo non ay Farousul li ñaaw na di Farousul damay laajte rek sama xarit nga Fa sa wax ji ñaaw na de baal ba de da nga doon ñaan Farousul li ñaaw na de dama doon laajte ba xam lu fa doon wuti Farousul li ñaaw na moom ay waay merci ay waay baal ma Balla Gaye moo doon bëri Yékini ma wax ci sama xalaat ah bi Balla Gaye daanee Malick Thiandou moo doon reporté maa jóg may Balla Gaye mu toog d'accord Balla Gaye jóg akolaat ma ne ma da nga ñëw sama kër lundi la ma waxoon nga ñëw lundi jot ñëw ma mu oo ma ne ma père mardi ñëwal sama kër lii moom ma yóbboon kër Balla bi nga demee ba jox na la dara waaw rek ba ma demee yëkkati na fukki junni may ma macha allah loolu baax na ca jamono boobu li liiru yi wax lépp naan Balla Gaye lii la ma sa jox lii defal na ma ko wax dëgg yàlla xam nga suñ ma ko laajee ma delloo leen d'accord ndax la borom làmmiñu réew yi moom mi ngi wax rek dara tatati di yorob làmmiñam waxam ju ñaaw di wax lii laa ma si seq ak Balla kan ci liiru te di ko ñaanal nag yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin amiin ndax nit bu la yëkkatee ci wërsëgam jox la wax dëgg yàlla doo mën ko war a ñaanal ko gërëmee yàlla dëgg la moom mi jàpp ni man dama ko yéene safaan wala nangam man yéenuma kenn safaan d'accord lu ma yéene nit ci kaw suuf rek yàlla na këpp ci man dëgg nag bu jotee dama koy wax mooy lu am mais solo dama sax bëgg daal néew di doole yi ci biir Sénégal gii comme ni ko moo jaay di defee di xool kër goo xamante ne am nañ problème nga wax ko mu ñëw def fa dund at bu amul ndox mu def ko fa te nekk ba bitim réew wax dëgg yàlla ñu mel ni moo jaay soxla nañ leen ci réew mi yàlla na yàlla guddal fanam. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.